dikkati naa fukki bakkan ak benn day ñoo daal di rot Sud Quotidien daal di may xamal ne fukki liir ak benn day ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci lakk gu métti nga xam ne daal dinay am ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane Tribune yéene kaay ne ma lu ñu deesul baale lu ñu deesul jéggale lu ñu deesul mën a fàtte waaye itam loo xam ne mi ngi ci xol tëccee dañ démb ba tey yéene kaayub des médias bi ne ma défaillance la de ci système sanitaire bu réewum Sénégal l'hôpital bi ci boppam moo gën a wopp malade yi nga xam ne moom lay faj yéene kaay bi ne ma kaay mi jox la ci ay firnde Tribune ay wax de ne ma ci juróom-ñaar ci extincteur maanaam yiy faj lakk ñaar dong moo ci doon fonctionné jamono jooju moom l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane l'hôpital niveau 2 la te amul système boo xam ne dina daal di artu saa bu lakk amee ca l'hôpital ba moo ne day Tribune yéene kaay ne ma Serigne Babacar Sy Mansour day artu Tidiane daal dina woon artu ci lii nga xam ne mënoon naa dal ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bi ci atum 2020 la leen artu woon ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci l'hôpital bi waaye tam matériel yi nga xam ni daal dinañ ko yittewoo ci boobule l'hôpital te mu manqué fa lool te atum 2021 bii rek Tribune yéene kaay ne ma xamle woon nan ni daañu def l'hôpital bi niveau 3 France daal di xidéem ay digg la yoo xam ni ba tey benn birig taxawul ca boobule l'hôpital moo tax it njombe daal dina cay am fukki liir ak benn daal di cay faatu libération yéene kaay daal di may xamal ne fukki bakkan ak benn kay ñoo daal di faatu ñoom ñëpp nag nekkoon ci service néonatologie bu l'hôpital ba faatu ci anam woo xam ne metti na ba daal di jéggi dayoo Mamadou Mbaye mii di ab secouriste daal di xam le ni ci lëndëm gi làmbaatu naa ba daj benn loxol liir waaye ba ma ko xëccee loxo bi daf maa topp libération ne ma l'enquête bi day daal di leen koy jébbal division des investigations criminelles mu daal di xam le ni nag installation yi nekk ci service yi moo des bés bi yéene kaay xamal ma ne loo ci mënti déggit Serigne Babacar Sy Mansour day artu woon na sàkku it ci aljuma ji ñu amal ñaan gu rëy ca Tivaouane ngir lii nga xam ne xew na fi dootu fa xeweti réew mi Quotidien daal di may xamal ne moom doomu Al Amin ci boppam nguuru Sénégal la joxoñ baaraam ak tuuma jàpp na ne lu njiit njaag mooy njaag ndax nag lu ñuy dégg lu ne ca l'hôpital ba duñ ko def te moo ne day yàgg nañoo artu ca la nga xam ni moo yàgg am ca l'hôpital ba ci matériel yoo xam ne dañ koy sédd l'hôpital bi te baaxul fekk ci bâtiment yoo xam ne màgget na ba jéggi dayo yu jël l'hôpital ba nag di tappal ciment ak di raay-raayal jëlee ko niveau 1 yóbbu niveau 2 ci waxtu woo xam ne l'hôpital bi centre de santé la war a tudd ndax amul matériel amul pajkat yu doy L'Enquête Quotidien ne ma dëgg-dëgg nu wax ko te faatu waaye daal bi le drame daal dinay jéggi dayoo nag l'observateur ne ma te l'enquête ba nag lam cay wane ci boppam dafa daal di jéggi dayoo rapport bu ministère de la santé it lam cay wane daal di jéggi dayoo le quotidien ne ma moo tax it procureur day la mu wax leer na nee na nag justice bi du ci am benn xaaj ak seen te du am lenn loo xam ne dina ko xool ci coow lii atte ko rek mu leer Walf Quotidien ne ma coow li daal légèreté waaye itam négligence daal dina ci am ba liir yi daal di faatu ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane yéeni kaay bi daal di may xamal ni procureur moom la mu wax leer na képp koo xam ni taqee nga ci doo ca mucc Dakar Times daal di may xamal ne barki démboo Njaay da la ñeenti liir daal di faatu foofee nga xam ni moo di l'hôpital bu Linguère 2021 bii la yàggul ñuy jooy noppeeguñu fukk ak benn yi daal di faatoote ca Tivaouane Tribune ne ma coow li la muy bari bàyyiwu fi Abdoulaye Diouf Sarr niki démb day Macky Sall daal dinay tekki ndombal tànkam daal di fa teg nag Marie Khemesse Ngom Ndiaye laas yéen kaay ne ma ci saasi kay moom président Macky Sall dafa njëkk jël benn dogal moo di dàq Abdoulaye Diouf Sarr tegub soxna ci ministère de la santé lan moo dal sunu réew mi laaj bi daal dinay samp Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ab soxna moo daal di tëbee ca benn immeuble SGBS daal di ñàkk bakkanam gannaaw ban ko rawalee l'hôpital laas na ma lu jot réew mi day jar na laaj Tribune yéen kaay ne ma boobu jàngalekat yi nguur gi day seen coow li soriyantoon ak luy jeex ñoom jàngalekat yi ci boppam nee ñu nguur gi la mu dige woon ak ñoom matalew ko ba tax na dañuy daal di wéyal grève yi laas yéen kaay ne ma moo ne nguur gi day ña ngay setal seen der moom Abdoulaye Daouda Diallo daal dinay weddi lépp loo xam ne jàngalekat yi daal dinañ koy technique tuuma daal di andi nag ay firnde Abdoulaye Daouda Diallo ne ba syndicat jàngalekat amee ci réew mi ak tey bi la yokkutum salaire kenn musu koo gis le quotidien ne yokkute googu ñuy wax day jàngalekat yi nee ñu gisuñu tenuñu L'Enquête Quotidien mel ni ku naan maan mbaadu gouvernement bi dafa joxe ci bii loxo nangoo ci weneen wi Tribune ne ma en tout cas ñoom jàngalekat yi ci boppam fas nañu yéene soobuwaat ci grève yi nga xam ne ca la nekkoon ndongo yeeg seeni waajur nekk ci njàqare waaye jàngalekat yi nee ñu weñ loxol nguur gi moom mënta ñàkk faaw ñu daal di amal grève yi ko si dep Sud Quotidien daal di may xamal ne jàngalekat yi la àndal ndax nguur gi respecté wul la mu dige woon ak ñoom Tribune yéene kaay ne ma axlan wa saxlan al muntaxa xalif général des mourides mi ngi ci ndakaaru tey ëllëg ak ginnaaw ëllëg yépp ñetti fan yoo xam ni al muntaxa ci ndakaaru lay nekk war a jiite nag jullik juma aljuma tey ca Masaalikul Jinaan waxtaan ak murit ci waaye tam dalal xel yi axlan wa saxlan al muntaxa yendu leen ak jàmm mbokk yi ajama ngoog axlan wa saxlan al muntaxa ñu koy dalal dara du la jump nag ak Zik FM Sen TV sunu programme